lu tax ma daw dama ñemoon kaso war a ñamaat ma daw biñ ma waree tëj bu njëkk fa laa toog naan noo jéggaluwuma nen ma jàpp mais gis nga biñ ma roofee première bunt deuxième porte troisième porte quatrième cinquième sixième septième porte ma taxaw jàkkaarloo asamaan si gisatuma suuf ñu ne ma soyez bienvenu au Rebeuss waa ji war maa wat teg affaire bi rek jullee fii ñu ne simmeeku leen juutu leen ñu xool leen ndax kepp leen dara waa ji ne noonu sëñ bi bu mu juutu ma ne ko juutu sëriñ sëñ bi juutal la mën waaye mos ta juutu ñu ne juutu leen keroog laa dajeeg benn ñag boo xam ne yàlla na gudd fan waay mbiram maa ngi doon nelaw ba tëdd waaye léegi biñ ñu waxee loolu ñu simmi ñu dugal ñu ma toog gis ñuy seetaan télé ñii di attaay ma ne leen fuy Rebeuss ñu ne ma fii la ma foog ne Rebeuss météo ma ne la Rebeuss bi ma doon dégg c'est bon lii du dara li moom ça va on va cher yaa ngi dégg ñu war a tëdd ma tëdd tanaan waa ji puusal tuuti wallahi tallahi ndeke fa ma ko naan puusal 4 personnes ñoo ci war a tëdd ñu paqueté ñu ne yëkkatil sa bopp wengalul ñu dugal kenn bés mu naan ma ne ay non su ma yuuxu Rebeuss moo gën a métti bañ ma doon dóor Kaolack ñu bëmax ñu tànki nit ki mu suma ŋaam yi weeni géej na koo dagg xet gi gilli noonu leen war a nelawee ma jug nandite la sonn ma ne ku may ma tëdd bu subaa ma teral ko ba mu xam ne teral naa ko ku tudd ndongoloo na ma sëñ bi yow suma place ngay tëdd ñi fa yàgg kappo yi dañuy am lal ma dendoog boori duus bi maanaam bokkatu nii tëdd loolooy kappo ma tëdd nelaw ndongoloo toog ba bër set ma ne waa ji fii ku fi maye xaalis lu gën a bëri ñaata la mu ne ma 200 ma ne ko 200 mu ne ma waaw ma ne ko ndongoloo may naa la 30 000 néeg bi ku ne naan ma may ma place ma jël ñetti place boole ko di tëdd di bàyyee ko bër set ma waaxu ba ci bureau chef de cour na ko chef de cour mu ne waa ma ne ko kilifa laa sonn naa de fële mënuma faa tëdd mu ne man naa la lijjantil chambre 50 ma dem chambre 50 dugg ci kaw yéeg rek nokkiwaat xool néeg bi mu gudd ma ne alhamdulillahi rabbil alamin rek su ma doon nga ñu tuuru ma kontaan ma kool suma avocat bi na ko yàkkamteetuma génn de nu ngeen ko mën a régler c'est bon billaay ndeysaan ci kaw jàkkaarloo géej gi mais xam nga kañ laa